nopp dalooti na yee Baye Mame Boye Diao na nga def ak coono Baye Mame Boye Diao maa ngeen yabu la Baye na xam nga jàmm Baye na nga def ak Sénégal nag na xam lu naka réew mi waaw naka réew mi naka réew mi Baye Mame Boye Diao naka coonay parrainage yi nag matal nga am nga kaata coonay parrainage yi fu mu toll Baye Mame Boye Diao yow daa mën a sa yëf yi la fa gi ci de nanga def ak coono nag Diao am nga jàmm waa sa groupe WhatsApp yeeg yëpp dégg naa daa tas di sa groupe WhatsApp yeeg sa mbooloo mi nga amoon dégg naa daa tas de lu waral lu ñaaw Baye Mame Boye nanga def ak coono nag est-ce que dëgg la daa tas Diao loolu de bu amee ñaaw na loolu bu amee ñaaw na de kele bi lu ci ne kele bi maa am nga kaat parrainage sa mbooloo mi dégg naa dañ laa bàyyi de ñoom ñi lee ngay gis nag dañoo daal di àndoon ak nga xam ne mooy Mame Boye Diao waaye nag bis ni ki tey daal di nañ ko wan gannaaw boo xam ne lañ doon wuti di ko xool ca boole parti bu Mame Boye Diao ñoom nag nañ daal gisuñ fa seen bopp du waaja moo tax nag ñu daal di ko wan ginnaaw daal di wutali ki nga xam ne nag mooy candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba ñoom nag ñu daal di gis ne kooka di Amadou Ba moom mooy candidat de la raison moom mooy candidat de la solution moo tax nag ñu daal di bàyyi ki nga xam ne mooy Mame Boye Diao mi yekk bu naqari daal di fës ñu mënoon sant mu ni wele kon Baye Mame Boye foofu la yëf yi mujj sa tarax laxi jeeg sa layam jaay waay bu démb doon tey li nga yàq ci gaz wala ngóor si nim yàq ci gaz wala ndax parrainage fan yee laa deseeg ay boy mbese bu sew bi fan yee ci ginnaaw laa deseeg contestant mbese bu sew ñu ngi ma fekk ma taxaw kat ñu naan ma xëri parrainage la ñuy wut maa ngi naan ñii waa ñan lañ ñu naan ma waa kër Mame Boye Diao ma xool fiis bi gis nga ma xoolee fiis bi ma xoolee fiis sama yaram bi daa daw 4 signature bi laa gis moo tax ma koy laaj ba xam am na 4 bi ma xoolee signature bi 4 laa ci gis kat te booy xale yi ña nga naan ma 8 heures ba léegi ñu ngi dox maa nga tas ak ñoom 5 heures di ngoon ña nga naan ma 8 heures ba léegi ñu ngi dox di layam di wutal Mame Boye Diao parrainage waaye doxul de fii xëri doxul ma ne ko bala ngaa xam ni doxul ñu dem ba ci kanam yëf yi leer na yéen gone yi ma dajaloon bu fekkee yéen ak may seetaan leer na yëf yi mujj na leer de doxul de Mame Boye Diao ay mbokkam banan ko nag ñamu àndaloon di layam di wuti parrainage ak di politique dellu nañ seen kër bàyyi ndax doomu aadama bu mu ne am nga kër bàyyi aw nag buy dem ba xamul fu mu jëm fa mu jóge moom xam na ko dafay daal di dellu ndànk bu ko defee comme Mame Boye Diao nag da nga jéem a tari sóoratul baxaata daas fanaanal ba beneen rek kele bi nag moom Mame Boye Diao kele bi lu ci ne Mame Boye Diao sa kele bii lu ci ne Mame Boye Diao sa kele bi noonu naa ay parrainage ci war a ne kele bi kere parrainage waaye dégg naa boo ko dugalee ci machine ay son Ouzin Keita nga ci fekk ak ay son Pawlish Mbaye Mame Boye Diao sa kele bi dégg naa ko dugal ci machine ay son Ouzin Keita la ciy fekk ak Pawlish Mbaye ak maxu poobar kañ ngay ami parrainage yow noonu naa kele bi ay parrainage ci nar a war a ne kele bi lu ko viddal nii xanaa daa supprimé wu xanaa kele bi daa formaté wu waaye Mame Boye Diao li mu tourné li mu talax sonal ko ci ay doomi sénégalais ci parrainage yi mujj ñëpp bàyyi ko nag ñëpp ko bàyyi ñam doon àndal ak ña ko doon jàppale ci politique bi dem nan ba xam ne Mame Boye Diao mi doxut day raam dem nan ba xam ne Mame Boye Diao ay biram demut Mame Boye Diao demoo naa def ak coono nag Mame Boye Diao la dal mett na ma de dem ba dara desul lu dul weer a des ñu dem élection xaw ma ñaari weer ñu ne sab kele daa formaté wa ay son Ouzin Keita la ci gaa yi fekk loolu tax gaa yi bàyyi gaa yi kat duñ dem ba ginnaaw suba lañuy dem élection sa waay dugal sab kele ci ordinateur fekk ci ay son Ouzin Keita ak Pawlish Mbaye ak maxu poobar te ay parrainage war ceene ak i signature bàyyi Mame Boye Diao la dal seddul de léegi da ngay jéem a muñ rek liggéey at lu bare Mame Boye Diao wala ngaa doon président wala conseiller ay at yu bari la dese nga ay at yu bare
bala ngaa taxaw naan fii di joxe ay ordre bala ngaa joxe ordre di nga wax lu set wicc yow kenn xamula Mame Boye Diao kenn xamula man bi nga bàyyee fan yi ci ginnaaw laa dégg saw tur koo xam ni kenn xamula kenn déggu la koñ ba nga dëkk sax ñu bar dañ naan koy Mame Boye Diao tey nga dikk fii naan da ngaa bëgg a doon lan njiitum réew Sénégal a neex nag Sénégal daal a neex Sénégal daal ko layam ba xamatoo foo jëm rek ni candidat nga yaay yooyu dem nañ ba xam ne parrainage ren parrainage yi élection 2024 yi du yomb ndax du yomb mooy patriote yay parrainé patriote yi ñoo war a parrainé nit ñi te patriote la ñëw tey seeni signature patriote nee nañ amuñu big nee nañ problème mu big lañ am mënaguñoo signé patriote nee nañu amuñu big problème bu big lañu am mënuñoo signé kenn lii nag lancement la film bi ñëwagul de ça reste beaucoup de choses mooy yéen ça reste beaucoup de choses bala ngeen a gis ku leen signal du moom dong de bari na ci ñuy layam di ngandal bokk barke yow ma xuloo jël basar amuñu parrainage fii ku fi génn leen am naa parrainage day wax lu ko neex de bàyyi Amadou mii amuli parrainage wax jee fi nekk rek waaye bàyyi Amadou amoo de ba nag boo doon déglu samay conseil ba tey dellu nga sàmmi rek waaye Amadou nag réew mi dañu ne nii nan fee sotti cuuraay dëmm rek lu yomboon nag ay parrainage lu yomboon aka yomboon parrainage bu njëkk de xëy sax boo ko laajee parrainage mën na laa indil 8 millions parrainage ci ay minutes Mame Boye Diao maa ko ëppi nit di taman duma candidat yàlla xam na ne maa ko ëppi nit li mu am ci parrainage man bu fekkoon candidat laa dinaa am lu ko ëpp yow mii di ma seetaan bu fekkoon candidat nga di nga am lu ko ëpp ndax man leer na ma sa waa kër doo nga mun la parrainer nga am 4 sax wala 5 Mame Boye Diao ba tey si ñegul yaay yooyu réew maa ngi noonu de mbaa yéen a ngi waaj la 17 luy xew le 17 di dégg naa réew mi daa am anniv le 17 daa am anniversaire ma ko fàttee rek ngeen fàttali ma ko le 17 dañuy anniv am réception la am ngénte la le 17 xanaa daa ngénte daa am kuy ngénte le 17 kuy xew wala ku le 17 kuy xew neen dafa coon am ngeen jàmm Mame Boye Diao léegi da ngay jënd juróom-ñaari paquet tàngal polo rek ak neni sànqalañ ak karaw kakatar nga saraxe ko xëy na fii ak 2049 di nga am parrainage na nga def ak coor am nga jàmm bàyyi Mame Boye Diao waa yooyu réew mi de ne ni bul bee tourné de moyen d'infraction yaa ngi ci ngaam moyen d'infraction doo am parrainage moyen d'infraction ñu dóor la plainte réew mi métti nag